waaw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafay wax ni ñeent yi ku ko am amul loo mënta am. nga am yar, am teggin, am yitte, amug yëg. lu tax mu ne na nga am ab yar mu ni képp ko am ab yar mucc nga ci ab yar ndax dangaa yaru te ñaar yar du dajaloo ci kaw nit. yar bu dal sa kaw te fekk nga yaru déedéet. mu ne na nga am ay teggin ndax koy tegtaloo ay tegginam li muy tegtaloo dina ci jot te du sonn. mu ne na nga am yitte nee na yitte kat day yett ay bunt tax di nga bëgg a uti dara wala nga am foo jëm sa yitte tax ñu fajal la ko avant ngay àgg foofu. ni nga amuk yëg nit ak yëg lu mu doon ndax dañu wax ni ki la yëg rek moo la jaaxal. kon yëg nit dafa am solo yëkkati sa jëmm yëkkati lu mu mën a doon rek moo xam daa am ngénte nga yëkkati sangu sa yaram ba mu set sol sa yére dem fa yëg ko yëg day yëkkati nit. mu ne nag am na fu mu lay tàbbal ci gaalu mucc guy dugg ci géeju xéewal waaye amoon nga yar am teggin am yitte amuk yëg mu dugal la ci gaalu mucc guy dugg ci géeju xéewal nee na ñeent nga fa di la xaar sëñ aafiya sëñ gaawaan sëñ jàppandal ak sëñ tawféex ñooñu ñoo lay berndeel kon yal nañu ko yàlla defal ci barke sëñ Tuubaa barke Cheikh Mor Dia jërëjëf waay sëñ bi.